Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu gambians yi ma ngi leena nuyu yeen ñep ku nekk sa tour ak sa santa tay Wednesday 10 July 2024 wa mu nekk tay alarba fukki fan ci wéri July 2024 ma fas NF def ben vidéo jangat su ma ne vidéo jangat nak moy lu xewon ci Barki Demba juroom ñetti fan ci wéri altiné juroom ñetti fan ci bési altiné ci wéri July 2024 xew xew bu amoon mooy dañ amoon bési ñaxtu mu commencé woon Bone Road bési bunti National Assembly bi mooy ci bunti néegi député yi lu waraloon ñaxtu bi nag mooy ne dafa am ay xew xew yu bari yo xamne ni dafa xew ci suñu biir réew mi te neexut ñu bari ci askan bi te mbooloon mu takku daje woon fa waaye soo gisee sax mbooloo mi nu waroon a mel melut ko dafa am ñu bari ñoo xamne ni yëguñ ko woon man personally ñu ma call ñu bari ñu ko doon rafetlu te amuñ woon access pour ñu teew fa bari nañ be taxna ñaxtu bi nak amon na won na ci jamm mu am ci dal wax deug mo neex yalla ñu def ko ci defen bu rafet su mané dañ ko def ci defen bu rafet moy ñaxtu bi amna xulo amut fa xex amut fa ken gañewut fa kon li daf la won ne su fekkene ni gambian ci bu ko nañu ñaxtu ñu jox leen pamit suñ leen garanté pamit tiga du ci toju du ko réew mi suñu réew la suñ ko yàqe amuñ feneen fu ñoo dem te réew moo xam ne ni dañ ko war a tabax ci suma gis-gis réew moomu noonu kenn koo xam ne ni ku responsible doo nangoo jiite mbooloo moo xam ne ni yàq moo leen tax a jóg ba tax na démb daje woon nañ different ideas jóg na fa ku nekka génne nga lu nekkoon ci sa biir dënn bi nga génne ko nga voice out ko nit ñi ñu dégg ko National Assembly members yi su fekkee ne ni am nañ jom suñ amee jom laa wax de parce que doomu aadama nag nit ñi dafa am lu ñuy réeree mbir nit ñi dañuy réeree mbir nit ku nite ak nit ku am jom nit ku nité soo déggee ñu ne la diw dafa nité mooy nit koo xam ne soo ko xoolee di nga xam ne kii nit njaay la dina sol mu rafet dina sansé fu nit ñi di dem dina fa dem kooku nit ku nité la ku bugga boppam la soo déggee ñu ne la nit ku am jom mooy nit koo xam ne nii bugguloo ñu xas la bugguloo ñu saaga la bugguloo ñu xas sa askan bugguloo ñu saaga sa askan ba lépp loo xam ne nii lu war doomu aadama la te mu jaar yoon pour nga dund dund gu yaxan di nga ci jaar buntu yooyu mooy lan di nga oytu sàcci di nga oytu tàppale di nga oytu fen di nga oytu dundeeloo moomut yow saa yu ne da ngay fexe di dundee loo xam ne ni loolu lu la lew la te di nga oytu aleli mbooloo parce que aleli mbooloo bala sant ba ko fa waaye nit ku amul jom nag du bañ ku ko saaga du bañ ku ko xas du bañ ku ko dekkaloo fu mu dekkut du bañ a lekk alel bu moomut du bañ a fen du bañ a tàppale kooku mooy ko amul jom loo ko wax baax na dafa am ñoo xam ne dama mosoon a dem si génn góor ma ne ko dama bugg nga ñaanal ma lu may mer dafa bari ndax ma bàyyi mer dama déedéet mu ne ma nit ku dul mer baaxut mu ne ma doomu aadama su fekkee lépp luñ la wax si aduna neex na la
mune ma sa mbir lu jara setat la mune ma suñ la sagé ndey sa daf lay neex suñ la sagé bay mu neex la suñ la xasse mu neex la mune ma té lolu baxul mune ma lolu jikko nit ko amul jom la té doom adama war nay am lo jomb am lo rus am lo ragal gis nga yi ma wax len yeb nak soko dajale waxuma mu ci suñ MP yi de ñen ci ñoom ñu ci gëna bari nak waxuma ne mu ci ñoom waye jégué nañ ko waaw yuma leen limal ni yépp jégué nañ ko parce que su féké nit ko xamné ni bo doon ut da nga wor dem ci sa askan nga wacc ci mbédd bi kër tu kër nga dugga ko wala dekkatu dekk nga dugga ko wala koñ tu koñ nga dugga ko di sakku vota ci nit yi nit yi jox la seen vota card yi ngir yaakaar la waaye wax dëgg moo neex yàlla lépp loo xam ne nii war nga ko yaa ngi koo def ci toogu boobu noonu war ngaa xelaat ci askan boo jógee ko war ngaa xelaat kaddu yoo leen doon wax dem ba boo doon ut man nag dama dee wax ne jikkoo ut kat du jikkoo jikkoo ut kat du jikkoo doom aadama feek amut lu mooy ut doo xam jikkoom te yéen ñu jàng tubaab yéen a dee bari di wax ne if you want to know people give them money or power national assembly members yi we give them money we give them power naka lañ leen joxee power ñun ñoo leen empower jox leen def leen a national assembly member MP ñun ñoo leen def ay MP nuñ leen joxee money ñun ñoo leen jox doole ñoom ñooy nas ñooy nocci ñoom ñooy tëgg ay loi ñoom ñooy génnee ay loi tey su leen neexee lépp loo xam ne ni lu xeetoog ci bojet yi réew mi la luy doxal réew mi ñoom ñoo koy wote lépp loo xam ne lu xeetoog ci gafaka réew mi lu fay dem ci gafaka nguur gi ñoom ci seen loxo la ne suñ buggee mu génn suñ buggee du génn kon jox nañ leen xaalis waaye buñ jëlee xaalis ñu jox leen ko lan lañ ci liggéey dañ jël xaalis boobu noonu mu bari ci seen bot yi ñu ne xaalis bii dee ñun war nañ cee jël suñu wàlla nag wii ñu rendi nañ ko seddale seddale bukki bi nañ koy seddale seddale bukki bi mooy bukki bi bu mu reeyee nag bi mu jël ko mu saam ko ñetti saam mu ne bii njuur demba moo ko moom mu ne bii ku rendi fees moo ko moom te bukki bi moo rendi moo fees mu ne bii man la man maa moom saam bii nag bi yëpp em si moom bii bukki bii njuur bii samba moo tax ñu ne bukki njuur samba léegi bukki moo moom benn saam bi njuur moo rendi moo fees te ba tey bukki mooy njuur demba mooy bukki njuur sam bukki njuur waaw samba mu ne samba moo moom beneen saam bi te moom mooy bukki njuur samba ñetti saam yi bukki jël leen national assembly members yi nag soreewuñoo bukki boobu noonu parce que ñoom buñu rendee nag bi buñ ñëwee ñu jël suñ gafaka suñ alali réew mi ñu dénkaleen ko ñu jël suñ loi yi ñu dénkaleen ko loi yi moo nekka doole lan lañ def dañ jël nag bi ñu rendi ko benn saam bi moo nekka seen moto yi ñu jël seen moto yi ñu jël 3.5 million ñële ñu ne 2.5 million ñu jëndee ko ay moto ay Toyota US yi nii yuñ amee nii Toyota Land Cruiser yi xam ngeen benn saam dem léegi ñu ne Claudine Allowance ñaareeli saam bi ñëw na léegi ñu ne ñu ngi dugal ci bil boo xam ne
dañoo yokk seen salari. Ñetteeli sàmm bi ñëw na pour suñ dugalee beneen bil bu ñuy war a dugali pour ñu yokk seen salari yi. Te Gambians yoo xam ne ñun ñoo leen jël jox leen suñ doole ji, Gambians yoo xam ne ñun ñoo jël suñ alal ji ñu dénkaleen ko, Gambians yooyu noonu lekkuñ, naanuñ, fajuwuñ, seen jànga mutut nuñ ko buggee. Soo demee sestriti Serekunda yi ak sestriti Banjul yi, di nga gis jigéen boo xam ne nii mu ngi amee ay xale yu ndaw, wala ay siix, wala ay gune, ñu ngi yelwaan si mbedd mi. Kon bekkoor jugut si réew mi, njàng mu yaxan 100% amaguñ ko, faju mu baax amaguñ ko, ndox mu ngi nii fii, su ma fi duggoon léegi ma ubbi suma robinet bi ndox du ñëw. Te time bi dee gis ngeen si time buy nekk, ñu ngi nii 1:41 AM, 1:41 AM si guddi si la nekk di def vidéo bi. Kon ndox muñ buggame yit amuñ ko ndox mu sell, parce que balaa nga wax ndox mu sell fekk da nga gis ndox, boobu amut. Kon MP yi da ngeen disappoint the entire country. Képp koo xam ne nii daf leen support si yéen la bokka wala seen mbokk la. Gambian nag ñu si gën a bari dafa am benn attitude buñ amee. Attitude bi mooy soo xaritooyee ak nit lépp lum def ko goonga, soo bokkee nit lépp lum def ko goonga, soo bokkee ak nit parti lépp lum def ko goonga. Démb na protest bi, gis naa ne protest bi Gambia moo tax mu jóg, te am na lu ma gis loo xam ne si protest bii. Gis naa si farlu gu mut sëkk ak barki, te gis naa loo xam ne mu ngee ñëwi. Waxoon naa leen fi, man nag suma wax duma see seet lu neex ni, waxoon naa leen 2026 insallah, su fekkee ne nii coalition boo xam ne nii bu dëgër la amut, coalition bu dëgër su amut, jàppoo su amut, te fooguma dina am, parce que politiciens yi dañ greedy, dañ bugge. Kenn bugut a jël, nga jël sa morom nga jiital ko. Kenn bugut a jiital sa morom, ku nekk da nga bugg a jiite. Te foog naa ne dee ay driver kese suñ duggee si biir moto ñu toog, benn driver rek mooy drive moto bi ba gaay àgga fu ñoo dem. Foog naa ne dee plane su jëlee ay pilot mu eb leen ba plane bi fees, benn pilot mooy drive plane bi. Kon yéen politiciens yépp da ngeen war a jël seen seet seen difference, ngeen jël ko ngeen put ko aside, ngeen seet interest yi réew mi ngeen jiital ko. Waaye nag du ngeen ko def. Lu tax du ngeen ko def mooy ku nekk dafa bugg a jiite, ku nekk bugga naa nekk président. Waaye président nag kenn la yàlla di tànn de, kenn la yàlla di def président. Loolu na ngeen ko def seen boppa yi. Mun ngeen a waxtaan ngeen juboo. Ñaareel bi lu tax ñu bari duñ dee nangu waxtaan bi ak juboo bi mooy ne Gambians ñun we are very good in terms of jamfa ak sos ak yàq der ak yàq sa moromi politicien wala sa moromi doomu aadama sax, du ma ne sa moromi politicien. We are very good in terms of that. We are very good in terms of that. Léegi su fekkee ne ni in case mag leen suma woot si de coalition amut, xam ngeen lan mooy amee 2026 president Barrow dafa winaat election bi. Man nag suma wax ji waxuma si lu neex nit, te waxewuma suma bànneexi bakke nit dina win election bi. Waaye nu ma leen ko waxee it bindaleen ko tam boobu du ko jekkali. Su winee 2026 election du jekkali tam bi, dede waxuma ko nag ne
dinañ ko def li wala dinañ ko def lele wala dinañ ko def lele. Yalla nak mo xam ak ay mbiram waye du jekali tam bi. Loolu it man ma leen ko wax. Benen mbir mi moy protest bi. Politiciens yi Gambia dang dé fogg né mën nañu politique waye dess nañu mëna politique. Politique su fekké doy jël sa responsibility wala doy jël sa responsible. Gis nga politique opportunity la. Gis nga politique yow expé goñ nga nek ak nguur gi ci ben leen. Instead su fekké ni national crisis dafa am wala national interest mu ñew. National interest su ñewé lolu national la. Amut opposition, amut diw ñepp ño wara nek ben ñu seen interest ci nation bi ñu put ko on the right track wala ñu put ko on the table. Affaire ci non la wara démé. Su fekké crisis national crisis dafa am bobu amut opposition, amut ku nek ci government, amut kenen, ñepp seen responsable la pour ñu fexé ñu genn ci crisis bobu nonu ñu nekkat ci jamm. Waye su fekké ni opposition lolu amut ci dekk, every day opposition dafa wara scrutinize government bi, every day opposition bi dafa wara hold government responsible, every day opposition wanna criticize government bi, because criticize yoy nonu moy tax government mu teggu ci yoon. Legui benen bi moy lu emni demonstration peaceful protest amna, jox nañ nit ñi permit. Buñ leen joxé permit definitely rafetlu na gis na fa lu melni Marisok Djubaté, gis na fa ñeneen ak ñeneen. Waye buñ amé permit bi su fekkone ni tay honorable Dabo wax na né protest bi dina dem ma join leen dina ci boka, nga gis na ni su fekkene ni légui honorable Dabo wax na né protest bi as far as amna permit bugana kep ko xamni ni yak ma support nañ dajé ji fofu joxna len fa dig dajé. Mama Kande mune kep ko xamni ni yak ma top man GDC mang leena jox dig dajé ci peaceful protest bi. Santuma ken sanni xeer, santuma ken jam, santuma ken dajji bitik, santuma ken sagawante ak police, santuma ken dara. Peaceful protest lañ wax. Fepp fu Gambien nek nga nek GDC ñu ngi leena o ci peaceful protest bi. UDP tamen ñu genné statement, way UDP bill bi sen député yi ñom ñoo opadolé ci national, ñoo bari nañ ci national assembly bi. Fogna su nek opposition asan opposition ñom ñoo fa opadolé, waye ken degul len ni wax ci mbiri bil bi. Te li political point bo xamne ni la lañ ci mënon na score, ken mënut la wax num em. Kan yu imagine te UDP suñ bindon statement ñu ne ñom anduñ ci bil judiciary bil bi, anduñ pour MP yi bil bu ñoy waja dugali pour ñu yokka sen salary, speaker bi ak deputy speaker bi sen salary yu bëgga yokka anduñ ci tay, anduñ ci suba ñu binda statement ñu genné ko. Képp ko xamné ni bari na ñoo xamné ni bëgguñ woon UDP dinañ leen bëgga, parce que dañoo wax ni ñi they meant for business. Why do mëna wax ni su so president Barrow suñ ko allocate lan di nga genné statement nga condemn lolu, president Barrow su défé lenen di nga ko condemn. Why su fekké ni lo xamné ni MP yépp ñom ñom manko ñu né dañ bëgga def li du ngeen condemn sen MP. Non, li national interest la, li di parti, li nekut parti interest. Gis nga Issa Fall man musuma ko support, musuma bëgg mbiri Issa Fall, waye ñaari ak la plé rek dafa tax mu dugg ci suma xol bi, because Issa Fall loyal la. Issa Fall ci ba association bi la bokka, waye bu li amé mom ci bopam
dafa génn mu condem ko. Buñ toogee fii di Daniel Bado lay seen bitigi ak yooyu noonu. Understand nga di toppa naan so called operation Kelea di roti nii. Essa Fall dafa génn mu def statement. Nii lii dafa tax nga win xaat si nit yi. Politique noonu la dee demee, da ngaa seet sa witnessi opponent bi yow nga capitalize si loolu. Loolu mooy politique. Waaye politique yow doo toog loo xam ne ni yow loolu moo la neex, da ngaa pick and choose loolu ngaa def si politique. Loolu képp ku ko dundee si politique pour nga achieve loo xam ne ni loolu nga bugga, it will be very rare. Politiciens yi Gambian yi soppi leen seen jikko yi, ngeen xam ne politique points la. Soo gisee foo xam ne ni point bi mun nga koo score, you can hit the nail on the head because opportunity dañ say capitalize. Waaye defu leen ko. Luma gis nag si protest bi mooy youth si Gambian si pare nañoo teg the bull by the horn. Youth si they are ready. Te lii kanam la jëm de, jëmut gannaaw. Amna kuma kool wasu la nekk. Ñu ne mané ñun si suñ boppa dañ bëggoon a ñëw, waaye dafa am dëj buñ amoon moo taxoon ñëwuñ. Fu nekk laa receive call si biir Gambia bi fii billahi wallahi talahi. Because suma video bi ku ko seetaan, soo ngeen seetee video bi am na foo xam ne soo fa bosee call daay rek nga dee am. Fu nekk la ma nit ñi call. Am na ñoo xam ne ni yëg-yëg buñ am ci lii ak rigaar buñ ci am, réew mi dina soppeeku. Xaw ma naka la mooy soppeeku, waaye réew mi dina soppeeku te yuut si ñoom ñu jëlal seen boppa réew mi. Loolu am naa ko jàngat si protest bi. Ñun ñoo xam ne ni ñoo fa nekkoon démba, yëg-yëg bu ma seetlu jàngat ko si yuut si, xadar buñ àndal dafa jéggi dayo. Te youth yoo xam ne ni ak jigéen ñoo xam ne ni seen buggu réew rek moo leen génnee, ñu fa daje woon kenn joxul leen paas, kenn feyul leen, kenn digul leen ndékki, kenn digul leen añ. Xiin na nit ñi ñëw nañ, taw na nit ñaa ngi taxaw. Nit ñi buñ jógee Bone Road dañ meloon ne ay nag yoo xam ne ni dañ gis ngooñ, nag yu lekkul ñetti fan ñu gis ngooñ. Ngir yàkkamtee àgga si National Assembly bi pour ñu mun a génnee lu nekk si seen dënn yi. Yéen ñu jiite nit ñi, fexe leen ngeen wecceeku. Su ngeen wecceeku wul youth si Gambia yi, wecce leen si by force. Man loolu laa gis démba si youth yi. Te lii nag téeñ bi la, te olof yu noonu ñu ne lu yaram si ñag bi la jëm, te su fa àggee rek am fa kër. Da ngeen nekk di jël opportunity sorry naka laa ko mun a waxee sa, da ngeen nekk di jël advantage si kow youth si, di jël advantage si Gambian si, di jël Gambian si di def lu leen neex, di def lu leen neex ba fu mu ne nii Gambian si yépp xam luy dox. Te maa ngi leen a waatal si yàlla, bés bu yuut si Gambia yi génnee kaatoom ba koy na, Serekunda ba base, Soma ba wuli bannaa, amul benn sécurité bu leen a mun a jàppasu boobaa. Parce que su fekkee ne ni yow yaa nekk di wëttu tool bi, xanaa kay wax dëgg moo ne yàlla sooy wëttu tool da ngay wëttu tool boo xam ne ni pour golo yi buñ fa dugga. Waaye yow su fekkee ne ni yow ñoo xam ne ni ñooñu ngay wëttu ñoo ñoo yàq tool bi, wala borom tool bi moo yàq tool bi, yow naka ngay toogee di wëttu tool bi? Naka ngay toogee di wëttu tool bi? Loolu mooy Gambia. Jooji si ngeen toog fii di bugg a dugalal bil, ñu ngi amee ay odli, ñu ngi amee ay moto, ñu ngi amee salari yu baax. National Assembly members yi
lan lañ manké speaker bi dem leen ngeen cher salaire mu ngi amé odlem amé everything deputy speaker for the first time in the history of Gambia ñu jox deputy speaker odli the average Gambians ñu ngi nekk di choono di choono di choono dem leen ngeen cher salaire nos dem leen ngeen cher staff sergeant ci soldat bi salaire passé wu $10,000 ci staff sergeant la yo xamne sa duma ko dé bëgg wax parce que suma gestu fu nekk la duma dem leen ngeen cher salaire capitaine ci army bi dem leen ngeen cher shop inspector police salaire bi ñaata la wala ngeen cher superintendent ci police bi salaire ñaata la ngeen cher sergeant police salaire ñaata la tay so déggé ñu créer VIP protection unit ci PIU bi ñom ñoy protect mini ñom ñoo nekk odli ministre yi ñom ñoy odli yek fu nekk waye so démé VIP protection unit bobu nonu ci bopam sax ñu dé protect ñu dé nekk dé protect ministre yi ak yoy nonu nekk seen odli yi ak leen dé yérem because of certain conditions PIU headquarters bi buma minon la ci jamono mun na fukki at fofu suma place la fukki at mun nako fofu suma place la lolu motax kep ko am opportunity ci police bi nga tukki doto ñibsi amna suma ben boy fofu la nekkon Moussa Fati superintendent Moussa Fati anam mu ngi nele Canada dit ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu xamne da nga konté besson ana ami bi ñata nit ñoo nekkon ci ami bi ñu bari bayyi nañ lan mo tax ñu bayyi because there is no hope wana president bi bu mu toge juroom ñaari at ren musta dem seti ben amé barak ci Gambia bi fi amut waron na dem be yundum barak mu set jafé jafé yu police di jankuwantel fofu non waron na dem be fajara barak mu set young soldiers yi jafé jafé yu ñoo jankuwantel fofu waron na mo dem farafeñe barak mu set soldiers yi yeen jafé jafé la gaay di jankuwantel farafeñe barak wala lamen koto wala basé why did it légui yeen ñoo xamné ni yeen ci ko yeen nga tié né sen life dafa comfortable na ngeen xamné ñu leen méré bari na té youth ci gambians youth ci they are ready for change aw man ndax xam ngeen ko wala xamulen ko waye ko sedd demba xalé yi ci protest bi nga nek di len deglu duma ne xalé yi sax dama ne protestasi parce que gis na fa ay pa gis na fa ay koto gis na fa ay jigen ño xamne ay mag lañ gis na fa façon nit ku ne ak nit ñu digi doomu ay gune rew nak xalé yi ñu wara jëlal seen bopp seen responsible ñu jël suñu responsible ñu fexé ñu jël suñu réew mi ñu tek ko ci ay loxo yu jup ñu jël ko ñu tek ko waxuma ñu am ay ndaw yo xamné ni ñu melni tapalé kat yoyu nonu nekkon fi di oté seen bopp ay opposition lañ ñu genn fi dem jokk ci ci nguur gi waxuma ñoo ñu dédé ndax diiné ji sax yonent bi ndaw ñi la ko la doon gëna farlu di o ci diiné ji ndaw ñi parce que ndaw ñi ñoo am ficcio ci lu dé mag mu dem bi laq juroom ben fukki at juroom ñaar fukki at juroom fukki at ak lu tek koku nonu leppalum def
da fay dimbal ndaw yi nek ci souf way nekul njeriñam la moy xex am ngeen dem ba ko fa gis pa bu em ni lang sonko ma gis fa loya assane matin ak ñeneen ak ñeneen social media influencers yi gisuma fa kenn ci ñoom social media influencers yi na ngeen wéccé seen jikko yi man ma leen wax ko loolu na ngeen wéccé seen jikko yi nit do wax ne fu toy rek ngay tak dedet li protest bi bu commencé sorry bu ñi nekké di kuru kuru ci mbiri protest bi bu ñi nekké di ci yengu social media influencers yi ñom ñoo warona mëna tax nit ñi ñu comme am ñu communiquer ko ñu tassaré xibaar bi be Gambien si yeb ñu yek ko waye doom adama do mëna wax ni yow da ngay rité dalasi bi dalasi bi dalasi bi dalasi bi day ay sa time bo xamne da nga baye dalasi bi nga dem nga taxwali sa rew social media influencers fi man kenn kondong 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 ma don advocate ci affaire protest bi ñuma gisoon amé plateforme diko advocate tamine wason gambia wax de nga mo lay yalla wason gambia def na ci lu mucc ayib man na xamna aliou aliou xamna ko wax de nga mo lay yalla patriotic citizen la xamna ko de waaw parce que dañ musa waxtan am ko xamna ni mune ma dama bëgg nga bolé ma ak mom dafa am lu binda dama contane dama ko bëgga jox gif mune ma alpha man duma day jël gif man nak dama day jël gif man lolu kay dama ko dama day jël gif dama jël fef dama jël fefe lolu kay mom man duma ndo basuma bopa tok fi di len wonne yonenti la te fek jageu bako man kuma don la len wax alpha la photographe waye wason gambia dega hero la testa la waaw le golé nak ñu mbokanté mak mom waye jambar la adiate ñaanen na ndir tañe fu ko tay mbé sina ka ja bari jammo lu ni di am de kabe politico la man de doña bari ba ba sawu naam ali ya jibe police lu yalle ke karal so police fa ni do ma do foke dojo ite ko disot la la ram do men ko la ni ko ni ko ande be jogol la jow la bala ya police lu ko ko la nan ka di am golla te ñim police lu ma lan tan la te ma koy ka jojo la ndio ko jola fam ko on da kuma ti fam ya ni be jojo la jola fa ibenim polisolu anen no solu anen tijalu yo na pol kafri ban tijalu no solu polisolu wolye banko kanale bari ko dawal ma ko yani bari ni do ofiso la kono ni dan ta ofiso kono ko dawal ba e ko wonal ma ko ha ben ni do ofiso ko wonal ben ni do ben ni do ofiso ko ben ni do gambia ben ni do ofiso ko wonal kan na faso bari no mo do ofiso kono bu kan faaso ñun police wala bu ka fenso ñun police wala bu ka fenso da no sol ma ñanta fenso la ñun ci xalu ani police wala yewul ba bari kam bi ala fa adam baro ko sanna tan tamalam kunun bele bi be sinin be kunun tammi dal be bi kono sama kana ala fa na ka ya ban ko do gulan son kon ce ko na ka je kura kam bi do ko bari kam bi man do ko jammu gambia la parliament le jannabu gambia la house of commons ale mu ne kena jang kan ga ngati na den yo do fe wuleta ko nyanta kala jang jang jambe ni na man dala ni ni dem nyanta gi rahmi bahama kras yo la tib jang bari sente jang sentale mu lu jang man sa kunda me bal bu ni de kun ci wala jang kam yo man sa kunda be ala fa adam baro nan son kon ce ko aba kun ci moy da na la ni so na la di bitaw ndala ka fa man ko be mbabir kama da islamen kallahu wala mun nakor ya ala ba mo re so dalale bil bidal
police de Gambie ko la jamelan ko ni wala rank message le men ka tourner dola sobe e monde
You understand? I'll be telling you to look around. So for our fight, this is Lorik Sabako. Sorry, Sabako. So our fight is not for ourselves. Because the government government don't call until we work for ourselves. We have our business. So more can I enjoy because a partisan. This is the fight for Gambia. You understand? There is no national interest in this bill. National interest, let me get. These people are less than 200 people, so they cannot take our billions and billions and pocket it. So we're going to say no to this bill today, no to this bill until we are peaceful. You understand? Look at our protest. This is just the first part. If we come the second part, it's not going to be good. The whole Gambia will come out, and we don't want to reach to that stage. You understand? So let them just resend this bill back. Look at the students. These are students. They are less than 20 years. They are here protesting for Gambia. So Alpha, we want to thank you also because you're influencing Aid and Delay. And also Galas also Galas here. Hey. He's also gonna say something. Assalamu alaikum. Because if again the young kid didn't put in it. Nit ñu su fexé né nek nañ ay kilifa ba paré bay sen kër yi bay sen digëy dafa am lo xamné mo leen indi ndaté mënu ñoo continuer di dégg ci dégg bo xamné ni constable bu nek ci bir amir yi wala ci bir soldat yi ya ngay receive $3,250 while fa bakari tombok jaata mu ngay ñibi ak $656,000 ci bir dégg bi ba paré luñ la fa tégué nekulo diko def ba paré lu su fexé né dem nañ ko xol ko gis nañ né adama baro lu mo def sori galas doguma la dé Babakari tombok jaata ndax ñëma won na yokal salaire bopam time ya jëm ak Sidi Ndjay loolu ñëma nañ ko motax kuy wayé fi ñu gën dugal bil bisu ñu suñ ko defal defé fi suba duñ fi añé motax assurer a right the time Gambians si bopam as a citizenry we cannot continue wallowing in poverty while Adama Barrow and his cohorts will continue living in opulence. This is something that is totally unacceptable. We are coming here for our brothers, we are coming here for our sisters, we are coming here for the generations yet unborn. And according to the section 25 of the Constitution of the Republic of the Gambia, it states that every citizen has the right to peaceful assembly without arms. So if you su fekene dem nga ba gaye permit ne 3 o'clock su defé dañ ci wara taw 2 o'clock ñu gëna fi tak itself is criminal. Kuko wa is criminal, kuko jité is criminal. Gis nga nak Adama Barrow, it's just a matter of time. People are coming for you. You know that people are coming for you. It's not a matter of power, but it's just a matter of when. Time reclamation. Because this really, it's just a direct rehearsal of what is going to happen after 2026. Because Munu not talk, the bastardized executive, the bastardized judiciary, the bastardized parliament, the parangane people will sit down doing nothing. Dekabi. Danga juru seka ni kutera nekafi. There was a Gambia without Adama Barrow, and there will be a Gambia after Adama Barrow. So lol la buga yow sa bop Adama Barrow wa onasanko. Thank you. So secondly, mo do non fala yegi national assembly gena ye privilege men soro. There is no other national assembly me soro jam from the colonial time to Jawar regime to Yajambes regime to na Barrow regime. These people are driving cars worth of bro $3 million. You understand? When poor people cannot even afford like $100 a month. So next minute ba pare da nga gis national assembly member bu nek bir Gambia soko waxe mune la so xole national assembly member bu nek Nigeria so xole ku nek Rwanda let obscure to live according to our means. Gambia neku di produce gas wax len ne Sokoto Nigeria Sokoto deka ben deck election population bi mune population ni Gambia bi 5 times Sokoto Dakar bi sen population bi mune population ni Gambia bi 2 times bu compare orange ak apple. We cannot continue mixing orange and apples, as we rightly say. So, paragisali, it is just a force of what is to come. Exactly. But paragisali, let me have mentioned right. This is a protest. Pour gena si bir mbere bi ni no permit. Man boku ma si ñoo xamne ñoo lead protest bi. Way man from 2016 to date, amut ben Gambian bu ma gena taxaw protest man si bir dekk bi fi. Gambian bu nekk Gambian 2016 ba tay lu ma taxaw protest, amut ben Gambian bu ko taxaw protest. Su ko amé ñen gena wal ma. Why section 25 si constitution bi dafa woné Gambian bu nek war nga mëna gëna ci biti nga protest without using arms. Why su fekké né da nga nek fi ni di wax né nit ñi dañ wara nit pour use nit permit amul ben Gambian bu nit permit because of ñu dem nañ school. 1997 constitution bi lu wax ci section 25 dafa woné every Gambian has the right to freedom of assembly without a permit. Te gis nga ni su démé ba door di gëna ñu ko gis ci yeneen dekay mu fa xew mu ngi xew ci Sénégal mu ngi xew fu nek. Because gis na Gambia lu fi musu taxaw ba fi door di yow legi nit ñi dañ yiss nit ñi dañ yiss gis na nit so yifé mënu na tok ben place ba paré mënu lo def dara way so togé ba sa doom mu wala né papa dama yiss tay bobu nonu lay def sa actions boko mëna contrôle ba ñu dem ma rek bari éga fofu na dékk bi ñu def lan mo leen war because mënu ñu tok fi nga gis a mere police officer di am less than $6,000 a month
responsibility allowance su ko am digiri $1,000 house rent police officer ya dem nga dem tu woné dal ci dalas 2019 buñ ci protest police officer dañu dan door fini supplementary appropriation les doré door lañ les $1 billion la mom budi ñay indi fini pour ñu approuve ko 2 weeks wala adini je araba boro jël ko lekako way tay ya nga gis police officer ya ngi tawé ni le ñu ngi tawé ni because amna lu door di yow da nga understand da nga ko ñu understand ñun lan lañ nekkon digé nak te gis na li araba boro himself knows the only economic stipend him in the state house without them he is gone ba para ñu lu ñu wax ragalu ko lu ñu wax rusuñ ko and araba boro I say it here and now you are a criminal thank you Let's come together and fight and rescue our country. Thank you so much, Alpha. MC. Boy, MC. MC, MC, gis nañ la fi. Yow tamen nga ñew. Wa dega mo ne yalla Gambia mom. Ku lu la nit yap. Waaw. Wa dega mo ne yalla Gambia sa yu xewle. Di nga gëna nga taxawal Gambia. Di nga gis nga ñew nga téwé everything lo xamné ni mu ngi dem regard to affaire yi Gambia. La nga am lo xamné wa lu mëna sé. Ma emploi rek moy Alpha, man rew la day gis. Bala political party wala mu fnel. Tay gambe soxle man dam gambe lay jël tay ken waxul ne yokute wota mëna am bo den ne across the board kline yi driver yi nek ci liguey ci nguur bi police yi soldats yi civil service nga metti gam lo antam yok sen salaire bo lu bi gis moy député ñu nek di yoka government di yoka jëm sen salaire moy ministre yi ak judiciaire bi so lolu paragut so gambe ba tofa li lu gëna graw moy bill bi affaire crime ma xol waxo nekka dafa nek ci draft consom la nekko gay dina ko fa ba li bandi la mais draft consom dañu rité ko dili waxon na ci député yu opposé député NPP yi na yu bu post draft consom du ko vote because of tay nosi ak tout social docteur yi waru nekari struggle am ay ni wara enjoy bokku lu taxone tay ñu rité draft consom bi ak time limit té su ngay gisé lo bokku boy ñëwaat té bu yoko and député yi sen gox yi gay joggé amun ndox amun yoni ba amun l'hôpital amun ambulance ko suñu ñame gay joggé nañ ko bala nga auto indi bill da nga delu sa dik sa bit ñame ñola elect nga laaj la war na ko vote war la ko vote bo lu fi gis tay mo ci réew mi moy li ñi nekul affaire parti li affaire réew la réew su soxlé réew leen wara xol dunda baangi cher économie hansi baangi am so ay sé yokuté ya nga yoka tax so ay ga tax tam barre ñu gëna sonalet so ko no tay dañ ko ro xolaat suñu yaay ya nga nekk ay cleaner ci office comme maget ñu am dara ñu bëtte ni ngeesto dina fi ta sa problème la ci ñoom yi lay war ni am yokku ci ñoom tam wa dañ gisee boosam ci réew mi tam bo ay fitu rek député yi mur bi ñu ngi nekk di enjoy xaaliss ci réew mi askan ba nga loru ñu gisee économie xaaliss mi nekk ci réew mi kon li ñepp ko wara ñaaw li ko wara kondem di wone li gamé ci wara taxaw wata MT rek té usine pétition bi ñen def follow up tam ñu continue tam gis né tam ba gis né li bil bi rek nañ ko député ké dafa set am nga tibé sa gox koko waxa mom né ko li bu ko vote man mi nako def nako srif sar suñu député bi né ko né bu gëna gis la ton watan mo ko sumé xala sar tamam bi mbi moy first tamam moy last tamam so exactly sirif sar mom politique waaw non mom non mom mom won dende ci système la ben mo lu neex lu mo sunu alhamdullah lu wone ko gay sirif sar jeexal la lu worne ak mo wone DRC waaw kep ko anda fa bakari to mom jaga waaw xam len ne sen nguur jeexna kep ko anda fa bakari la wax moy dega rew bi kep ko anda fa bakari to mom jaga na ngeen xamne 2026 ñoy les sanni ci amna ci bosso waaw non est ce ay bandi ñoo fa bari ay criminel ñoo fa jambe yeso la change sa waaw yeso la change jeje jeb alpha jeje mo modo Alpha, thank you. So, guys, comme nous l'avons dit, nous avons une unité en vie, sécurité de l'Union Neka Swing Ganao. Il y a des choses. Nous avons une sécurité de l'Union Neka Swing Ganao. Nous avons une sécurité de l'Union Neka Swing Ganao. Quand nous avons une sécurité de l'Union Neka Swing Ganao, nous avons une sécurité de l'Union Neka Swing Ganao. Nous avons une sécurité de ni ñoo yello housing allowance ni ñom lañu wara jox sa estate bo xamne dañ fa dekk duñ fay louage parce que ñi ñoo nekk di maintain plus ci biir dekk bi fi joju ci yeb ñu ngi tok fi including minister of justice ñu ngi tok fi justice ci headquarters bi mu ci office am bi asaman bi mu ngi taw gisu na ko ci biti legi nak
sécurité tamen nay xamné gambien ci ñun yalla ci nekkal man nekkaluma ci balpati nekkaluma ci kenn président du ndalulma ministre du ndalulma keneen mënulma jox man suma métier la amé ma amé suma liggéey waye bu gëna gambien ñep ñu ikuwal ñu lif ci life bo xamné ni ñep ñoy lif in a very comfortable life waye gis ngeen taw bi sécurité ñep ñu ci taw bi ñu na dañoo duggal bir pour djodjis ngeen bu ga robbe kabi ci indi nemo flo lolu dafa takka ci rew mi mu neex len mu naari len dina fi je li nak signal la signal bi mo nekani gis ngeen next time ci ñu organize protest gambia carton ba koyna secunda ba wuli bana ñep lañu organize ñu gene nañ ñu ñew xol len taw bi rek ñu ñam ñu ni ci digi taw bi ñu ngi ni da ñun ñep lañ fi nekkal man nekkaluma fi individual de parce que man president daf day ñew mu dem nguri jawara ñew na fi mu rob gambia nguri yaajam ñew fi ni ñu di joy waye nguri baro bi ñew fi mu nekk nguri bo xamna ni mo nekk di most useless government on earth nguri baro bi mo nekk di most useless government on earth ya ñata bor la gambia amé ñata bor la gambia amé ñata bor la gambia gaddu bor yoy non ñep lan lañ ci defa lu fa increase ñu ngi leena jox dig dajé yur ci gambia yi next time dinañ leen gëna sensitize inshallah rabbi parce que protest bi tamit ñu bari ñagun ko won ñu ngi leena jox dig dajé di leen nuyu di leen santa di leen gëreem wonel ma jigen yi ñep ñu ngi won fi jigen ñek goor ñek mag ñek ndaw ñek ñep ñoo fi nekkon so ñu ngi leena jox dig dajé be benen yoon assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh rew mi kep ko ko bu ko yaqa yalna la yalna xalak kepp ko mo yaqa rew mi yalna la yalna xalak lepp lu ngeen fi jël ci alani rew mi ngeen bu ga ko jël ngeen dundé ko ak seen jobot yi yalla bu mu leen jik ci barke altine bi ndox bi mu ngi taw te yoront bi be ci altine la juddu yalla yalla kepp ko bu ga jël rew mi nga ene pour rob ko yalla la yalla karoal yalla xalagal la lepp lo xamna ñi do ko bu ga ngir nga karoal rew mi sayyid bi yalla bu ko yalla mutal ci barke yoront bi sallallahu alaihi wasallam jere ngeen jeuf